barki démb rek ndeysaan première répétition ñëw ma moom mu woo ma waaw dafa coupé rek si te woo ma dama tey gisuma la ana affaire yi ci tool yéen ñaar seen complicité yàlla moo nu boole bu nekk Baye Fall kii bokk na ñaari tubay ñaari body benn ak ñaari daal barki Seydou di ko sol pendant 2 ans bu mu toog doon gëm bu guddee ñu fóot bu ñu tëgg jee ba ñëw teg xaalis mu ne ko jibi sa xaalis a ngi nii wala mu naan sax laaj ko ndax mos nañu xaalis boo xam ne day téye ma téye non non ñoo koy bokk fu ñu koy teg parce que nit dina la sori loolu fekk jege na la nit jege la loolu fekk sori na la kii dafa mel ni ma sori si saa mais pratiquement dafa ma jege la jege ñoo yorondoo ñoo fowandoo maa ko présenté kii mais bilaay ni mel si kii mel ko sori déggoo bu ne ma januar si te bëggul fit ko ko fekk alors la ma wax yaa jibi ngay jéem leen a ñëw suba ndeysaan loo leen jàpp ngeen bàyyi ko ñëw jàpp saa bu ma nee jiile ci loo xam ne moom dama ko war a tëggal billaay wallaay dina la jibi ngay ak El Hadj Mbour parce que xam na ne ñooñu maanaam ay grand la ci affaire yi parce que ñi def ñëpp man suma ay raq lañ donc kii dëkkul jàmm gën sa digganteeg moom lan la parce que dañuy gis à chaque fois soo leen di mënta bàq sax da nga naan jibi defal sa xalaat su defee xalaatam ba pare ngeen topp ci xalal depuis contre Papa Sow ba léegi tooguma si sabar tooguma si cóol maam ne rasal xit tëggal si tëgg saa ma toogee ma damay bàyyi moom laay bàyyi mu def lépp ndeysaan pour le dire bi si la tuusul sax lu ma tëgg loolu nag wóolu ko ma wóolu la ndax man bisu si tax ma gën ci àdduna ndeysaan mais boo gisee su ma ñëwee bàyyi koog lépp damaa xam ab Baye Fall maa ñëw te pourtant dafa oyof rek mais am na image si aar boo xam ne am na respecté nañ ko waaw su ko neexoon du fecc nii gisoo ko tey lim sol ndeysaan suma xarit la papaam 2015 la gaañ jéeli la ma daan wax jéeli bëgg ma waa Père Bass seen waa kër maanaam man fa laa dëkk Adama Sène ñu may ci ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay xam nga tax may wax si moom lii bu dëkkoon biir jàmm gën dama ko faal doo ko faal mais Pikine la dëkkul jàmm gën man seen siir def ci liggéey moo ngi dégg lu ne waaw mais bis dina jot moom mu toog wax leen na mu dund ak si tey loolu nag dañ bàyyi mais lu ndaw rek mais lu ndaw lu la gën a marqué ci Siteu lu ndaw voilà waxuma moom mais lu ndaw lu la gën a marqué ci Siteu li ma gën a marqué ci Siteu mooy que moom du def dara ak kii te yëkkatiwul téléphone bu woo ma foofu laa yem du def dara moo kii te yëkkatiwul téléphone bu woo waaw léegi sax bu ñu fekkee fii maa ngi ci ñu toog waaw man la wax si kii la jubali xët ko ne ko sawaral xët ko xët ko man mi koy tëggal sax faale wu ma laalu ma mais si kii la jubali si xët ko xët ko parce que moom moo bëggal bopp ci liggéey mais création yi lan la contre Papa Sow am na génnoon ah contre Lac de Guiers am leneen lu génn bii fa dagal bopp bi génn ñëpp di ko waxtaanee mu bëri nit mu laal man de du ma am jot waar laay lay waaw man damay ñëw rek fekk ñoom ci liggéey sama rakk yi damay ñëw rek fekk ñu teg dara du ma la dëgg lu si doon misaan fecc maa ko tëgg waaw Badou barki Serigne Touba damay ñëw làmb toog si kaw ñu indi mbër yëpp du dara quoi aw ma dara mais samay bagage laay dégg nga jël ko wala nga ne mu ñëw na 1 2 3 yow nga jël ko ne 1 2 ñëw na 4 mooy dañ koy changé waaw mais lépp maa ko tëgg man mais oyof naa oyof goo xam ne mënu ma wax loolu Badou dañ nga may gis bu si da xew lay kese benn géer nga am loolu laa loolu nga yàq wax soirée waaw dafa ma tàng béer tuddewuma kenn lenn parce que bëgguma sonal kenn man benn événement laa muy bisi si sabar tëggatuma ko tëggkat sabar xamee nañ loxoy ko samay loxo lépp a yàqu woon mais tëggatuma man si rek moom may boole tëgg parce que xamal tax du ma tëgg kanam dañuy déggoo lu ma la si tëgg dañuy dugg suñu waa dañ naan dama bëgg sax ma ne billaahi wallaahi wa taala tey ba 2 heures tey ba 2 heures si bëccëg jàmm gën fekk teel muy ngeem moom may woo bu ma ko bëggee woo di ko woo ba saa ñu toog sama néeg moom wax ay yeneen wax yoo xam da nga naan kii nekk kii ma war a bëri ci loolooy waral nag su ma ñëwee au fur bi may àndal da nga naan mais booy bi yemul fekk booy bi ak a yem mais lii du tëgg kese kii kii tam la nañ ma comprendre su fekkoon damaa ñëw rek mën a tëgg si te mën a bëri mu jël ma koy tëggal du ma si daj dara damay toog sama gàll bi ma neex ma ñëw fi yor samay sabar tëggal ko lu neex dem nit mais boo gisee du ma mën a téye sama bopp damaa xam ni mu mel sama bi fi scientifique ñu ne ko jël nan la def mais téléphone la def man ci su ñëwul du ma bëre man buy bëri damay dugg si géew lan moo tax kon ñu su ma ñëwul du bëri parce que du hasard parce que nit koo xam ne premier combat waaw waxuma la arène mbapat si kanamu oto bi laa toog mbapat bu dul lamb ji xam nga mi ngi nekk tëj lan demee combat Balla Gaye Issa Pouye seen deuxième combat si la Siteu bëre première lamb mbapatam mu demee ba si bundu lamb mu demee ba si bundu lamb dañ ma jiite lan la mu tourné xool boobu xamaguñ
làmb mën na bëri si koñ bi nii rek suñu benn grand bu naan Sall yàlla jël avance bi permet réer ay kay ko talati ko ñu jël ko jox ko si bi ñu ko koy jox ñoo ko doon wax 19 000 ñaata la naan ko benn 1000 ñoxor maa ngi lay jógee au passage naan ko 2000 3000 suñ demee ba 10 000 ñoxor ne ko lii ñaata la mu ne 30 000 ñoxor ne kii mu doxee parce que dama leen bëgg a wax ne ñoo dundandoo lépp banu premier combat arène Siteu man maa ko dox Matar Ndiaye bu Serigne Modou Niang suñu père yàlla ko yàlla xare àjjana Matar Ndiaye ménagère moom sama mag Balla Seck ak Cheikh Sarr ñooy ànd mu ñëw sama gàll bisu dimanche ñuy añ ñu war a ñu am journée mi ngi nekkoon Bébé Saloum ak Mansour Diop. Mansour Diop numéro 2 ñoom Koña bu ñu si mbëri bëri fàttaliku ko ba maar premier combat waaw maanaam Matar Ndiaye dëggalal sama xarit bi Siteu mu ne ma maa ngi koy dégg de anam mu ñëw woo Siteu mu xool ko ne ma kii dafa tuuti trop ma ne ko mais ak mën a bëri tëggal ko kon kii maa ngi moom leneen ak leneen ak leneen ak leneen la parce que Serigne tey bu Siteu dugg si loo yëg nga jàkkaarloog moom deret laa yëg parce que tollu ma nee na de waaw mais parce que maam Sera Fall bi si Siteu bu camion taxawee sama kanam bu ma ko ñemul affronté yàlla bu ma teg xam nga tax du xaalis bi du dara sama deret la gis nga ni ma ndawee waaw bi si Siteu barki maam Sera Fall camion bu taxawee sama kanam ma taxaw si kanamam li mu bëree te du ma tooñ du ma def dara ñëw ko ci li mais bëree deret bu ñuy ndax ànd séduire na la li mu bëree léegi nag des na ankay Modou Lo dafa mës a taxaw fe Tatoox musul laal kanamam bu rafet boobu xam nga dafa civilisé kanam Tatoox musu ko laal day da ko Tatoox laal fii ba Modou Lo téye ay ndigam waaw duñ ko wax nag lu ñaaw xamal tax Siteu xolam la ko yàlla fay tey ci Modou Lo di sa xam ne Siteu doon na mbër di fàtte boppam di tagg Modou Lo ba ñun ñu koy xas naa koy xanaa da nga ragal bëri bi te boobu waxuñ sa waxu bëri ji boobu Kader magu Siteu taxawul rakk Modou Lo première émission bi Lamine Lutte TV daf ak Siteu maa ko dox ñu dem saal sac mbaaw jour boobu maa teel Lamine son Lamine di filmé Siteu faral na fa Modou Lo di xulool Modou Lo ba ma arrêté émission bi ñetti yoon si télé laay wax ñetti yoon yoo xam dama naan Lamine taxaw mu taxaw ma ne ko gars nekk sensé te boobu si Modou Lo bi la doon wax xam nga lamb la ma leen di bëggee ñoom ñëpp lii bëri la de guerre barke Serigne Touba lamb la rek ñu la mën a teg Modou Lo si te ndeysaan après mboq gi day gën a ratal mais Fallou du mës a ñaaw dama ko waxoon Sa Touba dama ne ko dañoo daje si laaj ma ne ko Sa Touba gis nga yi ngay wax ni naan ñëw naa jàmm gën ñëw naa fii di war si alxuraan te ñëwoo fenn ma ne ko isa xam na bu fekkoon wax sañ wax rek man ma wax Modou Lo biir këram fan la waañ bi féeti fan la saal bi ne saal bi yan décor moo fa ne fan la tuus bi ne parce que fépp fu si nekk utilisé naa ko fu si nekk toog naa ko ba si tuus bi dugg naa fa te bu naa loolu du ma ko mës a wax parce que kon mooy sàkk naa sàkk tey lamb ji dafa jeex ma leen di gërëm ñoom ñëpp ndax dañ fa bëri ay xarit parce que Sëñ Bamba Mbacke li nga xam si Modou Lo man chaque jour ñoo ngi woon foofu chaque jour ñoo ngi woon foofu ñu nekk ay nit ñu baax mooy bëggee benn nit mais tey ñoom ñaar mayante nañ xaalis mooy yoon Modou Lo gentleman la su ko neexoon wala Azim mënoon na bëri jëy keneen parce que Sëñ Fallou grand bu baax la mais dafa am benn nit bu may gërëm muy Babis xam nga tax Babis xarañ dafa ànd ak Modou bi dara dul dara ñun ñu xam si dara ñun moo da doon bëri ji ñun ñu dem di xeex ay signature di fanaan buntu gàlleem di dund lu ne parce que Sëñ Fallou xew Babis fa laa yenn ko maanaam kooku dañuy dund leneen ak leneen te Babis xaritu moo te xaritu Siteu la te lenn ma si méttoon xamal tax muy lamb ji xam kañ laa kontaan bi ma gisee Babis yow ëmb Modou Lo di ko yóbbu parce que looloo yoon ndax xamal tax buñ ko gisuloon rek tey ñëpp dañ naan Babis a jaay Modou Lo waaw waaw bi ma gisee Babis jóge Paris wàcc biir kër Modou Lo ma gis vidéo bi Babis son jaxas damaa jóg fecc ndax Babis dama xam ak njàmbaaram mu wóor na ma ne Siteu fula bi mu am ba ne day jàkkaarloog Modou Lo bëre ak moom fula bu ko raw moom si Babis ba day indi Modou mais ku xamul xëy na nag lii du am rek ñu fàtte dañoo dund démb ñun ñëpp Modou Lo ñi ànd ak moom abasé da xam nañ ma xam naa leen dund nañ feneen ak feneen yàlla na jàmm yàgg léegi nag oustaz foofu laa bëgg a delloo sa loxo parce que sànq dama dégg nga ne la bayka Modou pareetul pour bëri waaw sànq loolu nga waxoon parce que xamal tax dama gis Modou Lo ni mu bëggee woon ndam te bañ defet contre Ama Baldé gis na victoire bi ni mu toll dama liir Modou Lo yéeg si combat bi Modou Lo nekk si kaw oto bi parce que ñëpp génn boo ko xoolee da nga xam ne kii ndam sax saxatoo bëgg lu dul ñibbi mi ngi ne soññ comme moom lañ daan ma am lu ma jàng mu defaat ko si boo ñaa ma liiraat ko si bi léewul deful dara ma xam ne kon kii lamb da ko sonal am na leneen loo xam ne tamit loolu li ñuy xam ne seen biir ma xam ne Modou Lo li mu bàyyi maanaam Modou Lo àdduna man gëm naa ne lamb moo ko si dese gëm naa ne mu bàyyee lamb Modou Lo mën na doon sax sëriñ parce que nekkatul
gëm naa ne Modou Lo nekkatul sax kuy futteeku wala dara yàlla rek a tax may wax dañoo ñëwoon fii pour rayante ak moom mais nit ku nekk tamit bu lamb ji passé dañ koy waxal ci kaw parce que Touba nit ku baax la mais nag tee na benn saar di ko liir def ni ko arbitre bi gëlëm ba demee faar Modou Lo dafa yónnee téléphone bi jàng ayatul kursi ne ko miif waa faar ji li ba li ngay wax laaj leen Modou kon da ngeen def double faar kon da ngeen def double faar wala non Malick da leen a gëlëmal la bëgg wax Malick da leen a gëlëmal da leen a gëlëmal yow faar yow koy xam nga fan lay juumee action rapide mais boo xasee dem ba faar ñu la koy wan di la ko wanaat foofu boo ñëwaatee juum rek mooy naturel la tur yaaw saas la kii la leen sànni déet wala la déet